Mau faham komandan ko bayal ma yox rek ya teggo ni tam ñu tege la ñaari bor ginaaw yow ba legi mëno fexé ba am jom ci lama ba mëx ma dal ci perron bi yow soxna ci bu la dara jaral xar ko kan la eh tu m'emmerdes ko kan la la wax ngay ratatati sama bébé la xamala